asalaamaaleykum gars yi ñu ngi leen di bëggee di leen jaajëfal di bëggee Baye Fall yëpp di bëggee waa IBTV di bëggee ñëpp tey nag ñu ngi woon fi nga xam ne tey mooy kër Mbaye Fall seet si woon benn champion bu mag a mag a mag a mag a mag a mag champion bi nga xam ni bu ñu nee kër Mbaye Fall xel ak lépp dem ci moom muy kan SELLE BOU NDAW SELLE BOU NDAW ziar naa la. oui di la jëlee ziar bu wér waaw du nuyuwaat rek xam nga dina jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba xam nga di bëggewaat ñëpp di nuyu ñëpp di bëggee sama gaay yi fi toog yëpp xam nga di ziar waa koñ bi di bëggee waa kër Mbaye Fall noonu la demee nag. yee SELLE BOU NDAW SELLE BOU NDAW tey IBTV seet si woon la ngay doomu kër Mbaye Fall am fuñ la teg avant ñu dugg si waxtaan bi nag mu bëggoon a xam SELLE BOU NDAW kan mooy SELLE BOU NDAW. waaw SELLE BOU NDAW moom xam nga muy maanaam benn xale rek nekk kër Mbaye Fall xam nga doon jeune xam nga di yëngu ci wàllum làmb waaw parce que SELLE BOU NDAW boo gisee lu ko waral muy maanaam gars yëpp dañ naan demande rek Ama Baldé quoi xam nga daanaka ci la dem benn moment nag sama gars yi ne xam nga ñu jël SELLE BOU NDAW bi xam nga te noonu la demee te SELLE BOU NDAW bi mooy baatare de te mooy séddale waaw tous nag waaw. waaw ba tey gars yi mais lan moo tax kër Mbaye Fall ku wax SELLE BOU NDAW SELLE BOU NDAW SELLE BOU NDAW. ah mais doon ay xale rek ak Serigne Mbama doon ay xale rek comme looy wax gars rek ñun amuñu fenn sens interdit ñun Diamaguène Pikine fépp fu ñu mënti dem dañuy bokk ñun amuñu fu ñuy dem di am lu ñuy xel ñaar ñaar ñooy mbëru Baye Fall yi barki borom daaru noonu la demee nag. waaw mooy mbëru Baye Fall loolu am na lu ko leeral muy ñëw nañ fi bañ fi ñëwee gis nañ Baye Fall yi Baye Fall yëpp a ngi toog nii ñu fekk leen ñu daaj ak saawaay di waxtaan ak moom SELLE BOU NDAW entraînement yi ndax yaa ngi koy teg ci code. waaw nice ñu si kawam di dóor mi métti rek gars yi ma may dara su ma toogee daw ma sax dañu may mere parce que Serigne Touba lu ne lañ may wax ma dem entraînement ñu ngi ci mi gën di métti parce que Serigne Mbamba amul bàyyi dara billaahi gars yi moom gis nga ni la demee saa bu ñu xëyee fii la la ñuy jotaay xam nga bu gars yi demee liggéey bu ñu xëyee wàcc fi la ñuy ceenaas xam nga ñun ay Baye Fall lañ xam nga xamuñu tooñ xamuñu jëw xamuñu lenn xamul la suñu bopp rek nice di bëgg waa sama gars yëpp billaahi aw ma seen fay ñiy bàyyi ñii lépp ñoom la bilaa walaay talaay. barki démb ñu ngi SELLE BOU NDAW biir Mbaaw stade Mbaaw mu def fa lu rëy mobiliser fa lu rëy nag kër Mbaye Fall ñëpp ñëw génn barki démb ba ngay bëre gis nañu kër Mbaye Fall ñëpp ñëw nañu teg la loxo mën naa ne boo fa ëppul supporter ña la ko fa ëpp gisuma ko la ko fa ëpp tey loolu tamit la lay def SELLE BOU NDAW. waaw mais comme lu ma wax rek doon naa xale barki Serigne Mbamba loolu maanaam lancement la. parce que buntu bu waroon dajeeku rek instant dajeeku na mais combat bi di ñëw le 18 incha allah ci la gars yëpp di comprendre ñun c'est que ñun ay nitu nit ñi lañ barki Serigne Touba Mbacké ay nitu nit ñi lañ billaahi. lu leer SELLE BOU NDAW mais barki démb combat barki démb li mu def la def ci SELLE BOU NDAW parce que gis nañ ni làmb dee woon na kër Mbaye Fall buñ doon lim secteur yi nga xam ne làmb a ngi fi actuel guruñ toll nii duñ ci boole kër Mbaye Fall barki démb ñu gis nga def lu rëy loolu tamit lan la. waaw mais noonu la demee rek billaahi xam nga nekk suñu tànk di xam nga di entraîné xam nga déglu nit ñi xam nga déglu ñoo xamante ne maanaam suñuy grand frère yi ñuy conseillé rek xam nga noonu la demee parce que SELLE BOU NDAW doon mbër moo xamante ne xarala la rek waaw parce que combat bi bu ma ko jëlee bëri na woon coow doomu kunu ñëpp naan ci 4 combats la am 4 victoires mosul daanu comprendre nga ay mbëru mbapat la xam nga ñu bëri xam nga jaaxle woon si combat ba man ñu may àndal sax am na bëri yoo xamante ne maanaam ñoom seen xel dafa demoon ba teey mais après ñoom lañ comprendre ni naka rek ni la demee te instant maanaam comme lu may wax rek defuñ dara barki borom daaru dese nañu lu bëri gars yi lu ñu ma sas ba léegi joxaguma leen ko barki alxuraani karim des na lu bëri di wax gars yi xam nga ñëw waay galaas rek xam nga biir ñëw xam nga comme dab rek barki Serigne Touba def lu ñuy def dem xam nga jëlwaat ko ñëwaat si xol mi sedd guy billaahi te noonu lay demee. mais dégg nañ say biir wax léegi nga ne gars yi ngay àndal sax dañ doon am xel ñaar ci combat bi lu waral lool. waaw parce que waa ji mënoon bëri ni combat risque la ñëpp ne nañ ci combat risque la parce que Serigne Touba parce que am na koo xamante ne da doon toog naan mbër kër fa kenn am ci combat ko dul SELLE BOU NDAW billaahi mais man wax yooyu maanaam dégguma ko man pour man li ma andi rek ak li ma incarné moo taxaw te doomu ko gis nga boobaa lamb ji feeñul sax ba ñëwee pip dama dox si kawam dóor ko ay coup duma naa ko daan naa ko parce que borom daal te xam nga dafaguñ dara maanaam ay ñaan rek lañ soxla ay xale lañ suñuy xel maanaam nee nañ xelam matul ay xale lañ maanaam ñaan dong lañ soxla ak tamit xam nga gars yi gën see mën a jàpp ñu si jàpp sax mais nañ ci gën a doolee jàpp xam ne ñun am ñu lu kër Mbaye Fall ah parce que nit ki boo génnee bàyyi sa lépp dem di bëri gi faat pour ndam ñëw kër Mbaye Fall xam nga maanaam ngir sa dëkk la quoi parce que borom daal am ñu lu kër Mbaye Fall gars yi comme gars nañ ñu gëstu baa ñu xel xam nga tamit ñun ay gon lañ tam si temps bi lañ nekk waaw noonu la demee.
mais tamit nañ leen bàyyi xel mais tamit ki nga xam ne moom lañ dénk dëkk bi est-ce que tamit côté lamb mu ngi jàppale booy bu baax a baax muy maire bi. waaw mais comme ni ñuy wax rek parce que maire bi tamit ñun mun naa ne ay dégg la ñu am ci moom rek parce que mais ñu sant Père Gora bu baax di sant grand ji bi Ousmane Ba chef de quartier bi di sant Baye xam nga ay Lamine Niang xam nga la maanaam boo limee da ngay juum mais bilaa ñun dañoo sonn si affaire yi parce que Serigne Touba Mbacké dañ see jàpp suñu Père Gora gaa ñu ngi koy ñaanal yàlla baax ba si kanam dina gis nañ lépp parce que Serigne Touba Mbacké xam nga na jàpp rek bilaa walaay taalaay di ko ñaanal tamit xam nga moo xam fu lu mu bëgg ci xolam yàlla na ko yàlla defaral di ko ñaanal yàlla baax ba si kanam waaw Père Gora moom wax dëgg yàlla di ko ñaanal rek gars yi moom ñu ngi koy ñaanal quoi Père. Père Gora Fall Père Gora Fall monsieur le maire moom dafa war a jàppale mbëri parce que gis nañ ne tey boo demee Medina gis nañ Bamba Fall ni muy jàppalee mbëri tey monsieur le parce que tey mbër bi nga xam ni mu ngi génn di jël drapeau dëkk bi di ko yóbbu fu ne kooku noonu jot na ki nga xam ne moom lañ jox dëkk bi mu teg ko loxo bu baax a baax tey monsieur le maire tey boo ko doon woo tey ni muy demee noo koy woowee. waaw ne ko mu gëstu gone rek parce que ñun moom doon nañu ay jeunes yoo xamante ne maanaam lu ñu àndal rek ñun war nañ mën a tax xam nga ñoom fu ñu woo da leen wuyu kon ñun tamit bi ñu soxlaa rek te ñun boo xoolee suñu soxla bëriwul ñun maanaam nañ ñu jàppale rek parce que lépp a ngi fi mais maanaam lépp loo gis daa am jàppale parce que Serigne Mbaam ñoom bu ñu jàppalee day gën a yomb parce que tamit moom xam nga ñun depuis boobu ba léegi fu ñu woo ci ay mbiram ñu dañuy teew parce que Serigne Mbaam ay grand laay saw suñu grand ju baax moom tam da siy jàpp di ko gërëm gaan di ko remercier di ko xam ne di ko ñaanal na ko lu ne si xolam yàlla na ko yàlla fay mais noonu la demee bu si gars yi jàppale day yomb parce que Serigne Touba Mbacké parce que lépp a ngi fii parce que Serigne du fit bi du bëre bi du maanaam ñun duñ dugg si laam nga ñu ngi xool di gis ñun ragal wala di gis ñun xam nga am lu ñuy maas non ñu maanaam bu ñu yaroo ak bu ñu defee teg suñ koñ la parce que koñ bi tey foo tourné gars yi naan ki dafa yor mais su ma duggee ci laam ne yàlla dof laay doon bilaay walaay talaay. waaw comme ni nga ko waxee moom bu dul làmb moom du sigi xool nit bu dul làmb Selle bu Ndaw du sigi xool nit mais bu duggee si géew bi moom dof la mais tey Selle bu Ndaw ñu bëggoon a xam tey Selle bu Ndaw tey bëtam fan nga teg tey sa bët tey si làmb. waaw billaahi comme li ma wax rek barke Serigne Touba sori na maanaam tey su ma sañoon suba damay xëy rek ñu jox ma làmb joo xam ne ñëpp dinaa kii tey da koy rey man su ma sañoon làmb yooyu laa gën a soxla man parce que làmb yi gis nga nu mu demee après surprise la mujj ñu bëri ba tey yii nii ñoom mënuñu gëm loolu parce que borom Touba Mbacké mais tamit sama xarit dong laay déglu ñu tey suñu ma noonu suba Balla Gaye wala Bamba Dieye parce que alxuraan kër yi ma bëre ak moom ñoom lu ñu wax rek man d'accord naa si parce que Serigne Touba Mbacké. Yéen Ada Fass ngeen soxla. amul luy taxaw suñu kanam ñu lay maas parce que Serigne Touba ba ragal yëpp yàlla la. yéen ma doon xoolal Liss Ndiago. non Louis Saka ndeysaan Louis moom waaw c'est que Louis moom ndeysaan moom ñoo bokk jaamu gën quoi moom ndeysaan moom xam naa ne sax ages na ma bu baax xam nga di ko bëggaat bu wér waaw Liss ay Laurent gaay mbay xadaa xam nga Baba Jaxal ñoo ñëpp maanaam ñoo defandoo parce que yàlla di leen xam nga Baba Jaxal di ko ñaanal gaan lambam ji yàlla na ko si yàlla may ndam lu rëy ay sila xam nga boo yëpp ay xam nga mbay xadaa ñëpp gaan di leen ñaanal ku si nekk sa lamb yàlla na yàlla may ndam noonu la demee di leen bëggaat bu wér di bëggaat waa jàmm gën guy ga tali maam jaara Fass Mbao Medef Fass Malika Baye waa ñaar dali Grand Yoff ba xamante ne fa laa juddoo kan faal bi nga xamante ne fi laa yeewoo chaque jour ñoom ama seen fay quoi comme des faal ba surtout koñ bi barki borom Touba maire yi gaan am ñoo xamante ne xaw ma leen mais su may bëri dañ may ñaanal ba xoolal mel ni seen doom la ñuy ñaanal te barki Serigne Touba Mbacké xam nga dina leen ne gaan ama seen fay mais tamit nañ ñaan rek waaw nañ ñaan rek léppay teew incha allah barki borom Touba ay ndaw lañ dama ko fenn Baye si ñu ànd nii maa ngi gën a doon ndaw barki alxuraan karim dama ko ma fenn des na lu bëri billaa walaay talaay moomin laa xaw ma dara barki Serigne Touba foo bës di wen soowee génn ba ma feree yàggul de a bëgg billaa walaay. mais léegi moom comme ne nga ci Liss Ndiago yéen ñaar ay gaañ ngeen macha allah yéen a bokk jàmm gën bu Siteu quoi kooku maanaam man sax soxla wu ma ko mais bu gars yi soxlaa rek dina ñëw maanaam day gën a yomb rek. waaw day gën a bu Siteu jàmbaar la. barki moo nee naa gars yi maanaam ñoom du ñu ëmbee maay Sylvie. waaw maay Sylvie parce que Serigne Touba Mbacké bu Siteu kooku ay ree la. bilaa ay ree la. parce que keroog moom li ñu gis keroog stade nga mobiliser ko non macha allah tey ñooñu noonu ñëpp nga may limal nit mënu see def stade loo ci mënta def keroog seetaan nañ la gis nañ la bu baax. en plus sànq dama dégg say wax nga ne Malika Diamaguène Grand Yoff lan la.
mais noonu la demee parce que foofu noonu boo xoolee ñun tamit daam lu ñu def si man quoi boo xoolee jàmm gën ba ma jugee ñaareel fa laa doon jàngee comprendre nga boo ko paree ñëw jàmm gën ba may doon ndaw laa fa nekk mun naa ne fa la bëri gën a nekk si man barke Serigne Touba après xam nga rek boo nekkee jàmm gën sama mère ñëw kër Ndefal fii xam nga ci la mère bi jëkk xëcc ma xam nga ci laa ñëw kër Mbay nekk fi ñëw gars yi gën ma dooleel xam nga ay Casamance yi sax ay réer la Casamance nii tey booba tey bu doon dara tey su ma amoon ku ma woo rek moo loo xamante ne maanaam maa ko fa bàyyi man maanaam du ay wax télé moo ma tiim ak Serigne Bamba du ay caaxaan sax. waaw comme ni nga ko waxee en plus dafa am leneen loo xam dañ ko seetlu gars yi dañuy toog ay nit ñu naan ñu sell bu ndaw ñi naan lamb dafa nekk ci moom ñii naan dafa màgg bëre ñu bëggoon a xam lamb ji lamb nan la dikkee quoi sell bu ndaw lamb parce que tamit non question boobu noonu dafa ñor waa Kër Mbaye Fall ñii dañ naan ñi saa dafa judduwaale bëre ñi naan dafa màgg bëre. non loolu dafa ci sawar a tontu parce que maanaam looy wax ni waa Kër Fall xamuñu ko mais jaamu gën gannaaw Pikine ñoom ñu ngi may dégg te laa jaakaar lool man nee naa la ba ñuy bëri ay mbabatu booy war nga ak suukar mbabatu booy jaamu gën laa dalee bëre di bëre gi di ñëw sama yaay di ma jël si parce que Serigne Touba Mbacke waa jaamu gën ñu may dégg bu baax sama booy yi fa foofu ay Lamine Niang Ali Fall Doudou bu jaamu gën maa ngi koy béggee bu wér xam nga ay Lamine Niang xam nga ay Bunaama xam nga la gars yëpp maa leen béggee soo limee da ngay jum di leen béggee ñoom ñëpp ñoom ñu may dégg xam la may wax bu baax nee naa la man ba ñuy bëree war ngaa suukar maanaam war ngaa suukar xam nga loolu dafa yàgg waaw loolu booy moo koy bëree daa dalee bëre ba léegi nii ñun maa ngi rek bële te tamit fit maa ngi rek dem wàllu yàlla fi ñu juddoo lépp fa la fekk baax muy maanaam Grand Yoff ak jaamu gën loolu tënk na lépp Pikine moom xam nga ndeysaan di leen bëgg tamit suñu kër gu mag waa Touré Kunda di leen bëgg bu wér baay di leen ne xolam gis naa lépp baay jàpp nañ si lool di leen ne ñu gën a jàpp si affaire yi rek xam nga mu gën a moo loolu saawaan baawaan di bëggee waa Bembe Bignona Marsassoum Añaak xam nga Fëlméré waaw Pa Badji maa ngi koy bëggee bu baax Pa Badji barke Serigne Touba Pa bu ma bëgg gaan parce que da siy jàpp bu baax jour lamb gi rek bu ñëwee suba la si guddi gi dafa moo wax ak man lu yaatu Pa Badji maa lay bëggee bu baax di bëggee sama dëkko yaay waa Bembe xam nga di bëggee sama yaay bu baax parce que Serigne Bamba sama yaay maa ngi koy sant bu baax baay parce que tamit xam nga rek boo doonee mbër di nga gis ku ne baay xoolal ku ñëw dafa ma koy téel noo mënti mel da lay téye parce que Serigne boo yaay nii sama gaal da doon fees jël barki Serigne Touba lu nekk fay xew mais musul toog ba ne ma ni su ko nekkoon xam nga ñëw si man kalaame ma mais di ko gërëmee bu baax sama yaay barki Serigne Ba ama fayam waaw di ko gërëm bu baax na di ko ne yàlla ko fi yàlla bàyyi ba si kanam ba mu gis suñu njëriñ bi laa wala naka man su ma yàlla bëggee baax si àdduna ma am lu ma neex na ma baax sama yaay quoi barki Serigne Touba Mbacke parce que moom dong laa dese waaw di ko ñaanal rek ne ko tamit mu yokk ñaan yi rek xam nga ñun am ñu lul ay ñaan waaw ne ko mu yokk ñaan di ko ñaan tamit jaamu ji wér waaw. waaw gars yi dégg ngeen ko wax na ci yaayam wax ji daw yaram nit moom lépp sa yaay waajur boo la respecté rek loo bëgg sa àdduna di nga ko am mbër yi bari tey yegg champion yi ñu fiy dégg yegg nañ fi ñu yegg tey leen fa yóbbu ñaani waajur comprendre nga moo leen fa yóbbu tey boo waxee lii nii daf ñuy tuuse bu baax a baax mais nag dama am foo xam dama fay taxaw muy sa autorité yi Kër Mbaye Fall da nga fiy jël mbër boo fi jël jàppale wu ñu autorité yi dañ leen woowaat ci combat yi. mais noonu la demee billaahi noonu la demee ñoom da see war a jàpp parce que fu ñu woo ñu ñëw parce que xam na ne ñun ñu ne si ginnaaw doon lu ndaw parce que seen maanaam sëli bu ndaw doon lu Kër Fall koo xamante ne maanaam nit ki dañuy taxaw naan kii la tey fu ma génn gars yi war nañu mën a xam ne kii la te gars yi noonu la demee seen agis nañ bu baax te des na dafa gu ma dara baay dese na ma lu bëri parce que Serigne Touba Mbacke dafa gu ma dara seen pour man zéro la am ba léegi billaahi wala pour man bërigu ma sax combat ren. 5 combat nga ne zéro. waaw mais zéro instant bi parce que instant dafa gu ma dara parce que Serigne Touba Mbacke dafa gu ma tous war na Serigne Touba nee naa instant nii maanaam bii na gars yi gën a waajaat rek le 18 bi na gars yi gën a mën a waajaat ñëwaat tamit xam nga di ñaan yàlla dem jëli ko ñëwaat waaw ñun bu ñu demee rek dañ koy jëli dina ñëw amul sax taxaw di xalaat ñaax la. le 18 fan la stade Mbao. waaw parce que gars yi stade bu mag bi la gars yi wax parce que gars yi ñu ngi woo di suba ba léegi gars yi ñu ngi may woo di wax xam nga affaire yooyu mais ñun pare nañ quoi ñun ay jeunes ñun maanaam dañu naan mbër mu ndaw du waaj day pare dañoo pare sant bi nii waaw bilaa wala daal dañoo pare bilaa wala. Fall mu ne lan moom. ma ne gars yi di balbalu nii. saa moo leen mën de. bokkul sax kan ngeen SELLE BOU NDAW nii.
kan ngeen bëgg ay Laurent booy yooyu noonu. Laurent non Laurent saa yi gaanam la. gaanam la waaw man xamoon la. non booy nag wuy leen ma dañuy waxante dëgg. Ada Fass moom guddi toll nii liggéeyagu leen non liggéeyagu leen lu tax tamit ngeen koy fekk ci kaw de non. boo déggee tax gars yi wax loolu maanaam dañoo xam seen mbër moo tax. waaw dañoo xam seen mbër te maanaam ñoom li ñuy wax nii am ñoo xam ne buñ ko déggee mënoo doon si ñoom ay ree am ñoo xam ne buñ ko déggee dañuy xam ne bu baax kii. Ada Fass mos ngeen gisante yéen ñaar. Ada Fass waaw dégg nañ stade man ak Thian ñoo àndoon jour boobu noonu ni lañu rombay xoolante ni mu bëggee ma bëggee ko. waaw boobu yàlla sax mosuloon dogal ni dinaa taxaw ni bay wax si affaire rek xam man sax waxuma ay waxam quoi gars yi man nee naa ñi la ñu wax rek. ba réew ku la joxoon avance Ada Fass nga lekk. waaw nee naa la déggoolum la. barki borom daaru déggoolum la. moom su ko bañee jël ñu ngi lekk ñun te day bëre far force. Ada Fass weex na de. Ada Fass tàngul weexul. garaaw laa la wax ni. ki dàq dóor si làmb ji la jël de. musul dóor mbër mu daaw. waaw nee naa la xeex kenn du maag rek. ah Coly Faye. Coly Faye du mbër. non Doudou wax nga sa booy. mais yow déggoo lu mu la wax yow gars yi nii ñoom luñ bëgg rek bëgg naa. mais nga foog ni yow Ada Fass ak ki nga doon bëre la fois passée dóor yi métti yi nga ko dóor nga foog mën nga ko def Ada Fass. mais barki Serigne Mbama keneen ku moom maanaam xeex fit la ñun nag maanaam dañoo gis rek am fit ñun maa ko ngi rek wala yaane comme ni ma la ko waxee maanaam gannaaw buñ juddoo rek foofu ragal mënu faa dëgg ñu ñëw yaroo jaam a gën mujjee kër Mbaye Fall kon maanaam ñun xam nga waaw ñun xam nga Ada Fass ñoo na fi dégg nañ ay cant fii Kër Mbaye Fall moom xam na Kër Mbaye Fall bu baax maanaam xam nga ñoo na fi ay cant noonu la demee nag. waaw sa digganteeg mbëru Kër Mbaye Fall yi sa relation ak mbëru Kër Mbaye Fall yi. waaw man moom Kër Mbaye Fall boo xoolee mbëri yëpp man ba ci mbaaw ak tool jaase di man aw ma kenn koo xamante ne xaar ma yàlla la barki Serigne Mbam ñoom ñëpp mbëri Kër Mbaye Fall yëpp samay longoo surtout sama grand frère yi su mel ni Issa Pouye comme Kordo xam nga ay zoo xam nga grand frère ni écriva gars yi sax dañu may waaw Concorde moom côté Concorde moom dañu gis ni booy buy bëre dañ ko fay gis. barki borom daar ba nee naa la bu ñu ñëwul entraînement man ak Baye Ama daf ñuy mere barki Seydina Mohamed ke wala moo ñu tiim di ko ñaanal nag suba la war a bëre yàlla na ko yàlla may ndam lu rëy Concorde barki alxuraan lu baax la ñuy conseillé barki Serigne Mbam ba ma daanee ba ci biir géew bi doon wax ak man bilaa wala taala naa ma xool ñëw la ngeen entraîné ngeen bàyyi seen ngeen def te ñu ngi ci maanaam ñun métti ñoo waxal parce que Serigne Touba Mbacke ñun dañuy dégg ay xale lañ ñu ne xale buy dem maanaam day dégg quoi ñun métti ñoo waxal te ñu ngi ci incha allah te si kanam rawli bët barki borom daal na gaa yi fasaale rek waaw ay ndaw lañ rek na gaa yi fasaale rek barki Serigne Mbacke. lu leer ñu ngi gis tamit Kër Mbaye Fall sànq ba ñuy dugg si ñu ngi dégg booy naan xale jigéen ñi tànn béeru Doudou mbër. ah noonu la demee barki Serigne Touba mais maanaam lii nee naa la commencement la rek. fan si club bi fan si club la quoi. jàmm gan gars ñi ma doon dégg signature dama doon dugg mu tas barki borom daal jàmm gan dama doon signature dugg mu tas barki alxuraani karim booy ñu ngay dégg bu baax war na alxuraani karim kon maanaam lii nii man mun naa nekkul gan ci man pour man li si sax samay bët dafay ndaw maanaam samay bët leneen la xool waaw te tamit di sant si tamit xam nga jigéen na si koñ bi ba ay borom baax lañ ba ay ko mel seex bi awa ay ñimaay sax xam nga la ay saga parce que Serigne Mbamba xam nga ay asu xam nga su ma limee xam nga rek ndeysaan boo limee da ngay jum umu xawaa xam nga jaare seedi xam nga faat sama rak xam nga ay mari xam nga awa njaay xam nga ay mare may Sadio xam nga la waaye déggoolum la jël sant ñoom ñëpp bàyyi xoolal sabar bi ñoom la man du ma ci dara barki lu leer ñoom ñoo def lépp bilaa te tumaroo sabar bi tumaroo yaa ngi fi bilaa wala dañuy wasaare ñu gis ni jigéen ñenn ñi sawaruñu ci làmb mais Doudou mbër xale jigéen ñëpp daw bëgg ko ndeysaan loolu nag dafay yàgg quoi man dibi Pikine Diamaguène fépp noonu la parce que Serigne Touba man fépp mooy bëre ji maanaam musuma bëre te jigéen demul wallaahi mais maanaam tamit yow li nga leen wan la quoi parce que tamit nit ki boo nekkee ci àdduna doon xale ne daa am ci looy yëngu maanaam waxee sa bopp koo gis jàppoo ko comme sa bopp barki alxuraan kër man ñoom ñii mun naa ne man aw ma xaritu góor mun naa ne xaritu góor jigéen la am des fois bu nga gis ma toogoo ñu des fois mu gis xoolal ñoom rek laay toogal ñu di waxtaan ak ñoom barki borom Touba Mbacke di leen ñaanal nag di leen ñaanal bu baax ne leen di jàpp rek barki Serigne Mbacke xam nga di leen gis naa lépp waaw xam nga tamit di leen ñaanal bu baax barki Serigne parce que tamit yombul xam nga ay jigéen bàyyi seen yite bàyyi seen lépp ngir benn jëmm xam nga di leen ñaanal gaan xam nga di leen ne ñoo ku ci nekk dina sa xol gaan yàlla na ko yàlla defaral bàyyi suru saka mi barki Serigne Mbam di ko bégee bu wér di ko siyaarawaat
léegi nag ñoom jàmm rek ñoom bu ñu amee jàmm rek am naa jàmm billaahi ñoom bu ñu amul jàmm nag mënu ma ne si jàmm mu ñu may àndal nii man déggam la man ñi la am barki borom Touba ñi la am barki Serigne Touba Mbak te li may wax gars yi sama mafia ndawul man yem ma fii rek xam nga rek lu si kanam rawul bët après la gars di comprendre barki borom daaru noonu la demee waaw di sant Ansu Gaynde barki Serigne Touba Mbake man ak moom kooku moom yàlla moo ñu boole Ansu yàlla moom moo ñu boole Ansu moom mun naa ne sama yaay la gën a xaritu sax ka man barki borom Touba Mbake booy yëpp xamuñu ma sax ñoom sama yaay lañ gën a xam ka man barki borom Touba kon bi lu ma fi defuma fi dara maanaam sama yaay moo ko liggéey moom barki borom Touba parce que bu foo tourné loolu wax sa yaay dafa baax comme moom waruma gën a gore quoi moom moo tax di ko ñaanalaat xam nga di ñaanal tamit gaale bi ma nekk xam nga Père Diouf ak xam nga tant jeena ba xam nga la maire boo xamante ne ba ndeysaan maire bi comme moromam laa barki alxuraan kayam dañuy waxtaan ci lépp te tax may conseiller chaque jour sama maire la moom moo tax namu ma sama yaay namu ma sama papa barki sëriñ parce que saa su ma xëyee maanaam ñu may nemee comme ni ngi nemee ko seen doom tey mun naa ne gaale bi ci famille bi laa bokk man xam nga di gërëm tamit caan ñooy fanaan benn néeg barki sëriñ Touba su xëyee chaque jour entraînement la may digal ba dama entraîné ji barki sëriñ Touba Mbacke laa ma gis moom ñu ci sonné man du ma ci sonné noonu kon maanaam ñii ñoom war ñu ma gën a gore quoi waaw caan di ko bëggaat bu wér di ko bëgg bu wér barki sëriñ Mbamba sama jóolo sama doomu ndey la man moom du ñu ay xarit bilaay walaay taala ay doomu ndey lañ barki sëriñ Mbamba waaw ba tey ñu ngi fi nga xamante mooy IBTV àndoon ak nga xamante mooy SELLE BOU NDAW dernier kaddu gi. waaw dernier kaddu bi maanaam di sant sama gaay rek barki sëriñ Mbamba ku si mel ay mbaalo xam nga basal zalkara tey gaay du évra cant sangal xombal waaw gens yi bu ñu jógee bi fa lañ mën a dem nii xam nga zalkara baay xam nga di wax gaay yëpp ñoo ngi dem nag mooy loolu waaw di sant sama gaay ku si mel ne caan mbaalo xam nga dañoo war a dégg si làmb bi dañoo war a dégg ñun waa Kër Mbaye Fall am nañ fi ay mbër ay sa gaay mu ngi noonu boo demee xam nga rek di santaat gaay rek sama gaay ma àndal surtout ay mbaalo xam nga Pulo ay Jaañ Bayero Omar Diassi Moussa Kalamo xam nga Lamine xam nga la ay ñaari Lamine yi Lamine au Karay xam nga di sant sama dafa mbër ne ko ñoo ngi si kawam waaw mais noonu la demee ba ñun déggoo ma dañoo jir si géew rek mais gënu ñoo ñamal mer ñun ñoo leen gën a doon ay xale ñun ay grand frère lañ mais nag xam nga naaj bu jotee rek day yomb barki Serigne Touba Mbacke noonu la demee nag santaat ñëpp waa Kër Mbaye Fall ba ama seen fay santaat ñëpp di sant bébé ama kooku yàlla moo ñu boole barki yàlla kooku sama longo la billaahi waa Kër Fall foo gis ma billaahi da nga nag xam nga moom tam échange na mu ngi war a bëriwaat la 3 waaw man la 18 comme dab lay demee waat rek xam nga bi yoon maa daan jox mu daan bii na yow daan jox ma daan tous nag bu xaar rek ñor na barki Serigne Bamba ay ca gaay mu ngi noonu kookoy SELLE BOU NDAW a ngi noonu gis ngeen waa koñam nañu génnee ñoom ñëpp mobilisé wu man nag fi nga xam ne tey foofu laay tàggatoo mooy lan si autorité yi fa laay taxawaat si autorité yi ba léegi ñëw leen jàppale mbër lamb dafa métti nga regroupé Baye Fall yi kese war leen jox ñu lekk dafa métti say sëriñ ñëwgu te dégg ngeen fi saawaay lim yëpp dafa bari ñëw leen ngeen teg booy loxo yéen ñëpp ku ci joxe 500000 sax boo jàppee ne doy na yaa ngi nax sa bopp ñëw leen ngeen teg gars yi loxo drapeau mbaaw la ñuy génn di ko représenté fu nekk ñëw leen ngeen jàppale gars yi soxla nañ ko soxla gis nañu culture dafa dee zone mbaaw lamb bu ñuy tudd feneen la ñuy tudd duñ tudd mbaaw te mbaaw ay ndaanaan kese fi ne Doudou mbër barki démb gars yi seetaan nañ ko mu def lu rëy te tamit de yor na mbooloo day indi yéen autorités yi surtout le maire Abdou Karim Sall jàppaleel gars yi nu ñuy taggee ay Bamba Fall mën nañ la koo taggee mbëri ay ca gars yi ba beneen yoon incha allah. loolu demee tamit di sant tamit fast food bu nekk fii barki Serigne Mbamba Moussa. fast food bi fa ngay reeree quoi. waaw ñaari faatu yi maa leen bëggee bu wér démb dama fa dem barki Serigne Touba Mbacke hamburger sandwich ceeb sax ma ko may ma yóbbu billaahi wala talaay di leen sant bu baax di leen la ñuy jàpp rek barki Serigne Mbamba bu bees tàq la fi la nekk wër na yàlla démb laa xamante ñoom. Saka mooy borom ceeb. noonu la demee xam nga di leen sant nag ñaari faatu yi maa leen bëggee bu wér di leen xoolal yéen
ñaan jàmm rek si yéen waaw di sant père yi di sant waaw sama paaw koñ yi di sant waa koñ bi yëpp sama gars yi may àndal ñëpp gaañ cat ba cat muy Diamaguène Pikine di sant tamit maire Diadiou maire Cere ndeysaan maire Diadiou yàlla na ko yaa ngi doog a ñëw nag cere boobu baax si mbër bi nag noonu la demee maire Cere ba déglu mu la barki sëriñ nee na ñooy woo ko dëgër këj gis ñu la xeeb ñu mais barki Serigne Bamba di ñaanal maire ay Diop suñu maire ju baax barki Serigne Bamba ne woon si koñ bi fii di ñuy conseillé sa lu baax tay la ko yàlla jël di ko ñaanal baay yàlla na ko yàlla yërëm te xaar ko àjjana waaw si maire bu baax la di ñaanal moo corte sama longo sama doomu ndey da doon toog di naan ma mbër kañ nga am combat baay bañ mën a yëngal barki borom Touba te yàlla ngi def ndeysaan fekk ko fi xam nga di sa Ousmane Baye barki Serigne Bamba xam nga dina ñaanal ñooñu dina ne maanaam ñoom dañoo jiitu rek te àdduna moom maanaam demal sa morom ñëw la maanaam xam nga dina mais dina ñaanal rek dina ne tamit xam nga yàlla na suuf seet seen kaw yàlla fi ñu jugee gënal leen fañ nekk xam nga di gërëm waa Kën Fall sama gaay ma àndal yëpp ay Béri Mafal Modou Fall Thian di sant sama groupe WhatsApp bi góor ñee jigéen ñi ñëpp maa leen di sant waa ñoom sëngal waa Pikine di leen bëggee ndeysaan mafia bu dëgër fa nekk barki alxuraan karim baay ñoo xamante ne maanaam Touba laa xamante ñoom mais barki Serigne Bamba dañ ma bëgg di sant waa Baale Tëris ay wës Monar xam nga Ndoy sant waa Sarax Geng waaw di sant sama boy rappeur ne fii waaw di sant sama boy ndaw yëpp ay ca gaay mu ngi noonu